waye dinañ waxtaan tamit ci quelques réalisation ou phase troisième phase buñ ci joggé itam ci réalisation yoyu ñu waxtaan ci limite parce que aussi doxalin bo gis am nay jafé jafé yu ci nek kon jafé jafé yoyu tam dinañ ci waxtaan waxtaan itam ci li nga xamné jangat yi nga xamné mo lañu def ci projet mu ñenti axes yo xamné bu dinañ ci waxtaan ci lu jëm ci projet donc buñu japp waxtané nak ci li nga xamné moy contour projet bi moy djublu way projet bi yakarna aziz je wax na ci lu am solo moy projet bi dafa bëgg fexé bé valoriser sunu céréale locale manam jox len valeur yok len dayo parce que c'est vrai que amon nañ ko bu jëk waye nak dafa melni projet bi dafa gën ñew pour gëna yok tam valeur yoy ndax dugub ak mbokk mëna am valeur bo xamni bi xajna amon nako bu jëk waye dañ ko gëna ñew bu ko yok lool nak ci biir lool am nañ ci zone yu bari yo xamni ci biir Sénégal ci zone d'intervention France ñu ngi fi doxal projet bi moy ci walu région yi zone d'action yi amna Kaolack ci région Kaolack amna fa amna Kaffrine am Diourbel ci région Fatick ak région Thiès ci région yoyu le projet bi di intervenir benen bi moy partenaire yi nga xamné ño cercle projet bi ñu ngi ci wala lim France siège ADAC EGABI siège ADAC ak Djigjam URAPD Araf bu Gossas ak Fekbap bu Diourbel bénéficiaire direct yi nak ñoy ñi nga xamné ñoo cinq projet bi di ci liggéey ñu ngi ci nekk ci limu ñaar témèr ak juroom ñaar fu exploitation familiale manam ñoñu ñoy acteur parce que projet bi dafa jël ay baykat jël ay jigéen ñi ñoo xamné ñoy transformer produit waye jël tamit ay boulanger yo xamné ñu ngi transformer soppi produit buñu jëlé ci exploitation familiale yi nek na ñaari témèr ak juroom ñaar fu ak juroom ñaar fu 270 exploitation familiale loolu ñu ngi répartir ci 50% de femmes ci ñoo ci 270 yo yëpp bo jëlé témèr juroom fukki yëpp ay jigéen lañ waye juroom fukki tamit ay xalé lañ loolu nek 125 ñaari témèr yi ak ñaar fu ak juroom ñu ngi nekkon ci phase 2 bi waye ñaar fu témèr yi ak ñaar fu ak ñeen fu ak juroom nekkon ay ñu bëss yo xamné ci 3e phase bi ci lañu ñëw bokk ci biir projet bi ba tay ci femme transformatrice yi am nañ ci ñaari témèr ak juroom fukki jigéen yo xamné 25% yépp ay xalé yu jigéen lañ waye ñaar fukki ak juroom tamit ci phase ñaarelu phase bi lañ bokkon ñaar fukki ak témèr ak ñaar fukki ak juroom yeneen yi ñeu dabsi ci ñettelu phase bi nga xamné mom lañu nekk waye ba tay ci biir projet bi am nañu juroom ben fukki boulanger buñ ko waxé nak nekul ni boulanger yi nga xamné mom lañu min ñoy lak mburu mi ci biir taxi dédé waye boulanger yi nga xamné ño nekk ci kaw gi di defar mburu ban boulanger yoy lañu am juroom ben fukki boulanger yo xamné 60% yépp ay xalé lañu té ñeuf 30 yi nek ay bénéficiaire ci phase 2 bi 30 yenen yi nek phase 3 bi yenen fa 30 tamit nek ay ñu bëss ci biir 3e phase bay ba tay ci acteur yi am nañ ci tax gox bu nek ci ñenti minoteur yi bu nek am nañ fa ben gérant donc mo am nañ 4 gérants yo xamné ñoy gérer projet bi au niveau ci organisation bi nga xamné fa le projet bi nek waye am nañ fa itam ñenti wolkat ay meunier ño xamné ño nek ci machine bo ci minoteur yi li wol su bus ba tay am nañ fa itam ñetti magasiné ño xamné ño gérer magasin bi la fay dugg ak la fay genn lol tam muy ñetti magasiné ci projet bi fo xamné fi projet bi implanté wu na fa ba tay ci acteur yi mënuñu ñak am ay animateur té animateur yoy tam dañu jël ñu ay n'importe quel animateur fenen mais dañu jël ay animateur yo xamné ñu ngi bok ci kurel yi nga xamné ci le projet bi di yëngu manam kurel yi ñu lim fi légui animateur yoy ci lañ bok muy ñaar fukki animateur ak ben yo yu goor ak yu jigen yo xamné dañu jël ci OP bu nekk ñetti animateur ñu and nak di def bilan simplifié di def compte d'exploitation boulanger yi waye di def tamit compte d'exploitation femme transformatrice
ba tey 45,000 animateurs consommatrices ak consommateurs ñoom lañ xayma ne moo ñoo nekk ci biir projet. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox produit yooyu ñu ak transformé pare ñu di ko jëfandikoo, ñu ngi toll si 45,000 consommatrices. Dont 50% yi ay jeunes lañu, ñoo xam ne ñu ngi jóge ci lu mat juróom ñett fukki village ak juróom 85 village yoo xam ne foofu lañu consommatrices yooyu jóge. Ba tey am nañu juróom ñaari association yoo xam ne ñoo si bokk, ñu ko doon wëñ léegi, SG wëñ na leen léegi, muy Jig Jam, UNAPD, FECPAP, ARAF bu Gosas, EGABI, ADAC ak EGAC. Ba tey juróom-benni responsable yu bokk CNCR ak ROPA ñu ngi ci biir projet. Waaye itam ñaari ministère bokk nañ ci, ñu ngi yëngu ci biir benn groupe parlementaire, ñetti collectivité territoriale, juróomi service technique ak juróomi association des consommateurs, ñooñu ñëpp ñu ngi yëngu ci biir projet bi. Waaye bu dee ñu ñëw nag ci ay résultats yoo xam ne ci phase 3 bi lañ ko gis. Résultats yooyu ñu ngi jël, ñu ngi ko def ay par ay pàcc. Muy activité bi nga xam ne dafa jëm ci soutien association yi, def nañ ci benn mise en place ak formation 7 dispositifs associatifs. Maanaam taxawal nañ fi benn dispositif boo xam ne juróom-ñaari dispositifs yoo xam ne ci biir association yi lay nekk, muy am 21 animateurs endogènes yi ma doon wax léegi. Ba tey ci soutien association yi taxawal nañ fi weer wu nekk benn mission d' appui accompagnement. Ndax boo def taxawalee projet tamit baax na ngay dem ci ñi nga xam ne ñoom kës-kës seqal, ngay dem di waxtaan ak ñoom di loo di xool lu jub ak lu jubanti di jubanti loo xam ne lii jublu, waaye di am gën a amélioré aussi doxalin. Ba tey ci renforcement de capacité ci wàllu production farine pan fiable, activité boobu ñu ngi équipé nañ ci 4e minoterie bi nga xam ne moo nekk URAP fi ma jógee, ci biir 3e phase bi lañ ko installé. Parce que wax naa ne URAPD mu ngi bokkoon ci 2e phase bi, waaye si 4e phase bi ci la soog a amee minoterie. Parce que minoterie moom bi doon na ci liggéey ci 2e phase bi, waaye si ADAC la doon jëlee sungu wala si Jig Jam. Parce que Jig Jam lañ ñu boole woon, c' est vrai, mais nag dem nañu ba sax ba dem di wuti ADAC sungu. Mais yàlla dogal na ci 4e phase bi URAPD am na benn minoterie buñ ko installé récemment. Ba tey construction ak équipement ñaari magasin secondaire bu Diourbel ak bu Gosas. Projet bi tamit tabax na ñaari magasin, benn bi mu ngi Diourbel ci FECPA, beneen bi tamit mu ngi Gosas ci ARAF. Ba tey ci 3e phase bi joxe nañ ci ñaari batteuse à mille boo xam ne baykat yi la ñu wax ci kaw, bu ñu béyee dugub yu pare batteuse yi ñoom ñooy pour bañ a yéexal boo soxlaa dugub ñu ne la bojjaguñu. Projet bi dafa jënd ñaari batteuse ci projet ci ñi nga xam ne jotoon nañu jàll ci phase 1 phase 2 ñooñu amoon nañu batteuse, waaye ci 3e phase bi ñaari ñi nga xam ne ñoo fekk si ñoom am ñoo am batteuse. Pour ba xam ne baykat yi bu ñu béyee ba pare rek batteuse bi day dem ci ñoom, bojjal leen seen dugub, ñu mën ko mën a gaaw jaay si biir ci biir projet. Donc ARAF am na benn batteuse, FECPAP tamit am na benn batteuse. Ba tey ci li ñu jënd ci dugub mu ngi toll ci 160,102 tonnes de céréales ak yoo xam ne jënd nañ ko ci phase 3 bi ci dugub ak ci à 56,256 ci mboq. Ba tey ab jënd nañ 16,30 tonnes de farine panifiable produite et vendue et 103 nañ ci 16,30 tonnes de farine panifiable produite et vendue ci yi nga xam ne mooy ci projet bi nga xam ne ci la OP yi di yëngu. Ba tey ci résultat phase 3 bi ba tey fii ci renforcement de capacité ba tey céréale locale def nañ fi diagnostic ak pratique agroécologie ci juróom-ñaari OP. Maanaam formé nañu ay mbaykat yi ci pratique agroécologie ci juróom-ñaari association yi nga xam ne ñoo bokk ci projet bi yëpp, def nañ fi formation boobu pour ñoom ñu mën a xam actuellement fan la ñuy taxaw ci seen mbay. Waaye am nañ ci 281 acteurs dont 270 exploitations familiales yu ñu formé en agroécologie, loolu laa doon wax léegi, ak 10 animateurs
waaye ak ñaari étudiante yoo xam ne stagiaire lañu. Donc ñaari animateur yooyu ñaari stagiaire yooyu bi nga xamee ne ñuy def formation bi à URPD ay animateur yu nekkoon yu jóge woon Université Aliou Diop bu Bambey nekkoon stage ci URPD ñoom ñoo bokkoon si formation boobu nga xam ne moom lañu doon defal en agroécologie. Ba tey renforcement de capacité transformation entrepreneuriale boobu tamit def nañ ci téeméeri ak juróom benn fukk ak ñaari femmes jigéen ñoo xam ne ñu ngi soog a dugg si ci phase 3 bi. Ci phase 3 bi lañ jël donc ak ñaar fukki ak juróom benn ci boulanger yu bees ak 12 animateurs ak ñaari étudiants yoo xam ne formé nañ leen sur les techniques de transformation et en ci entrepreneuriat. Donc ci wàllu entrepreneuriat formé nañ fii téeméeri nit ak juróom benn fukk ak ñaar yoo xam ne ay jigéen lañu ñoo xam ne dañuy def transformation produits céréaliers yi waaye jëf formé ci 26 boulanger ak ñaari animateur 12 animateurs waaye ak ñaari étudiante yoo xam ne ñu ngi jógee ci Université Aliou Diop bu Bambey. Waaye ba tey foñ formé nañu ñeenti gérant ak ñeenti wolkat machine yi ak ñetti magasiniers yoo xam ne formé lañ leen sur la gestion et le développement du matériel yi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Parce que boo jëlee gérant yi ñoo yore ñoo géré entre magasin bi ak minoterie bi waaye boo jëlee magasiniers yi tamit ñoo nekk ci magasin bi di saytu stock beeg yooyu kon ñooñu soxla nañu formation yoo xam ne war nañ leen a formé ci naka la ñuy géré seen matériel. Waaye tam def nañ dotation en équipement de production pour 148 nouvelles femmes transformatrices. Ba tey ci biir projet bi ci 3e phase bi jox nañu jigéen ñoo xam ne ñu ngi tolloo ci ñaar fukk téeméer ak ñeent fukk ak ñaata ak juróom ñett ay jigéen ñoo xam ne dañuy soog a dugg ci phase 3e phase bi ñu jënd leen matériel yi nga xam ne moom lañ soxla yëpp. Matériel boobu nag gis ngeen leen ay am nañ photo sax yoo xam ne def nañ ko ci yoo xam ne ay paan ay siwo matériel yu bari yi nga xam ne daal moom la ñuy soxla ci wàllu transformation. Ba tey def nañ fi réalisation de 5 campagnes de promotion des produits touchant plus de 350 consommateurs dans 25 villages. Loolu tamit dañuy def projet bi dafay def ay ni ñu koy waxati ay réunion yoo xam ne ay campagne de sensibilisation ak ay mobilisation sociale ci village boo xam ne bu demee si village bi dafay invité village yi nga xam ne ñoo nekk ci environnement ñu ñëw boulanger yi indi seen produit femme transformatrice yi indi seen produit ñoom ñu boole ko nag teg ko waxtaan ci projet bu ko defee village yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci projet bi bokkul ci projet bi bu ñu gisee loolu dinañ benn dinañ ñëw jënd si ci jigéen ñooñu seen produit waaye dinañ initier loolu tamit dinañ ko bëgg a def seen li nga xam ne foofu lañ dëkk. Donc campagne de sensibilisation yooyu lu am solo lañ def nañ ko ci def nañ ci 5 campagnes de promotion des produits. Waaye def nañu tamit 20 émissions rajo. C'est vrai que mënuñu di sensibiliser noonu ci àll bi waaye parce que rajo bi mën na egg foo xam ne fii campagne de sensibilisation mënu fa egg. Moo tax dañu dem si rajo communautaire yi def fi ay émission rajo muy ñu tolloog ñaar fukki émission rajo yoo xam ne waxtaan nañ ko si biir ci biir rajo yooyu ñu waxtaan ci njëriñu projet bi ak doxalinu projet bi naka lay def. Ba tey ci renformation sur les dynamiques d' organisation coopérative foofu tamit organiser nañ fi 24 rencontres de concertation ñaar fukki daje ak ñeent yoo xam ne dañuy daje ak béykat yi waxtaan ñu weccoo xalaat ci naka la ñuy taxawalee coopérative pour que filière agricole bi waaye itam dina renforcer seen ancrage ci zone bi nga xam ne ci lañ nekk. Am jàngati nañ ci ne am na une production durable de meilleure qualité par les acteurs de la filière. Loolu tam meilleure qualité bi mooy farine bi nga xam ne jigéen bi dafay da doon dem ci machine wal ba yóbbu ko mu walal ko te xëy na du mokk na mu war a mokk waaye léegi minoterie tax nañu ñu am farine boo xam ne bii farine bu mokk la boo xam ne bii wax dëgg yàlla bu ñu ko jëlee dina am solo. Waaw ba tey activité renforcement capacité jigéen yi tam ak boulanger yi ak producteur yi loolu tam contribué na bu baax a baax ak amélioré bonne gouvernance ñu koy waxatee ñu OP yi. Waaye nag am na tamit existence d'un besoin d' accompagnement spécifique ci benn kuréel parce
parce que am na kurel bo xamné tam bëgg soxla na ñu accompagner ko waye tam ñu yokal ko tam ben fond de roulement ci doxalin bi nga xamné mom lay doxali muy djikjam bi nga xamné mo nekk fi sen la lool mo nekkon li ñu waron présenter len bal wax len sant bu baax len gëna salaam.